ci kees la boole man jaar budul woon ak yow Mbàkke ñu gën torox te yaa jariñ kuluku ñu bind jar na wax danan ka wax tey ki nga fal fi nun Mbàkke jariñ nanu ni mu mel ñépp a koy bégee jaar jariñ nanu ni mu mel ñépp a koy bégee jaar jariñ nanu ni mu mel ñépp a koy bégee jariñ nanu ni mu mel ñépp a koy bégee ca jariñ nanu ni mu mel ñépp a koy bégee mu am ñu jàngi xasaayit di bot loxo la xew jurul ku ko gis laa bu daa toxo mu am ñu jàngi xasaayit di bot loxo la xew ñoom de yëg nañu li ngay def ndax bëgg nga ci ñoom topp nga ci ñoom ci njëriñ jigéen ñi ñu ci kat bu baax a baax góor ñi ñu ngi naka ci biir wala yéen ñi ngi leen dara yi buñ ko weesu bëgg ñu la bëgg ci te man de ci ci bëgg ngeen ma si rajo yi rajo bi ñu ko ci fii waxal na ci kon dimbale ngeen ma ba ñii de bëgg giñ la bëgg ci laa leen doon lee bëgg ci na ñoom de xalaatuñu guddi xalaatuñu bëccëg ndax yéen a gën a bëgg yéen dañ koy doon pour man nag xam naa ci dara ndax dama la toppee gi léegi ñu ngi bëgg yàgg te cuun defal nga ma defal nga sama askan defal nga sama njaboot ci dëkk defal nga sama mbokk taalibe yi defal nga waa Touba Liberté ndax kër boo ci dugg tey cuun la ñuy wuyoo te looy cuun yan ñu bëgg a bëgg man fa tàbbee en 87 ba fi ñu toll ñu ngi ci biir cant gi te duñ ko jox ndax soo toog fu ne dana bëgg sëriñ daa toog sëriñ bi dana bëgg liggéeyal sëriñ mu doon taw fee cuun dimbali nga ñu seen ndimbal googu moo sotteeku ba kenn ku nekk nit yëpp ak kenn cuun yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg kii dafa bëgg jébbalu moom rek ak kan kay yu gën a jébbalu ndox sëriñ bi ñu jébal na ñëw ñëwal ñu jébal bari seen tur kat gëlëm ku dul moom yeewoo sama kawe kuy bàkk yiw cant gaa ngi ku daj waaye ci biir saal bi ci bari ñoo xamante ni dañoo ñëw ngir jébbalu joxewaat seen bopp mën a bokk ci li nga xamante ni moom mooy li di liggéeyal sëriñ soo te wër na fi duniya ne santatin 87 febët maa ngi ñaan ak Sëriñ Sall yiw bi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa jagale képp ku ñëw ci màggal gi yàlla na ci waa pour ëppale ak dégloo ak leen suuf ak leen suuf maanaam loolu yi boo si gisee boo nee am naa ko leeral waaw ba mel ni ñu ngi sàkk si jëm di jàppale ñu jëm waaw maanaam ñu ngi sàkk suñu jëm ñun day dir nañu ne boo nee kenn téeméeram waaw maanaam fii rek ak déwén ci yoon ak yooyu tam ñu ngi jàpp gën a ñu bëri maanaam ndax bëgg-bëgg bi nit ñi waaw defal nga ñu kàttan bi waaye loolu lépp bu dajee bu ci seen niveau neewul dara du rek waaw ba mel na ni moo tax ñuy sàkk rek maanaam ngeen jox suñu niveau ba ñu fi woon jëfandikoo ndax loolu kat jàpp nañ ko bu wër a wër a wër di leen ko xeex ndax ba ñëpp ba ngeen ko waxee naa leen ne mel na ni ndigal lu ci bëri dana ci xeex waaye loolee ngeen ñëw di seen jëf la kat jàpp nañ ko jàpp bu wër a wër di leen ko xeex waaw ba mel na ni ñu ngi ñaan seen gën ñu ko wër ci barke seen jëm waaw seen bëgg seen jëm rek jërëjëf gën a fi yàgg asalaamaaleykum yéen waa daara yi sax Serigne Saliou Touba Nouakchott damay njëkk a dëggal
maa ko ni boo demee Mauritanie ñeel waa daara ja sama taalibe fa ne nee leen màggal gii nga xam ni Serigne Saliou ginnaaw ba Serigne Touba jigéenu màggal moom dama digalaat ci biir ndigal li ni ma béy ci ma ne ko Mbàkke man ma def naa sag màggal sama màggal man mii maa waroon di toggal képp ku ñëw ci màggal bi waaye xam nga ni du ma ko mënee ni ma ko bëggee waaye yow def na sag màggal muy sama màggal kon loo mën a togg dee ko jox mbooloo mi liggéeyloo naa la ci mbooloo mi ma ni jëwriñ Assane Dia yéen waa Nouakchott digal naa leen jileen yi nga xam ni moom la sama mbooloo di ma jox ngir nu di ko togg ci màggal gii di ci liggéeyal Serigne Saliou yéen dee leen def jileem yi ci benn ba téeméer wala la ko jiitu man ngeen koy def tàmbali ngeen ko ren nag ci ñeent jileem ngeen indi ñeent day chiffre bu doy waar ndax xam ngeen ni Serigne Touba moo doon numéro 4 loolu de moo ma wax ni di ngeen jëm kanam ndax moom de amul tànk ginnaaw te teem jone dina gàcceel démbam mu leer ma ni seen ñeent yi leneen dina ko gàcceel kon nag ndigal laa ngoog bég naa nag ci ni ngeen ñëwee indi koppar indi ay boisson yéen de ku ànd ak yéen ay bendeem neex yéen màggal ngeen ko te bu sëriñ bi diglee def ngeen ko jaa ngeen jëf man de waxuma yoolu màggal gi waaye na ngeen fi jëli ngërëmul sëriñ Serigne Saliou Thialatal waaye lépp rek ak cant la di bég lool ci barke ànd bi nu ànd lépp di sa dimbal ci fa nga ma jëli ma ko leen fàttaliku day mel ni daa warul woon a mën a nekk ndax booba day xaw ma dara sa dimbal booba lool na rek a tax nga jël si ba ci sama tool baay boobee bu ma ko dee seetlu sax mbir bi day doon loo xam ni bu jëkk waaye am naa lu jóoru ko ne ma jàppoon may daw di lang ci sa wajir nekkee moom lépp ay dogal la jëf Mbàkke booba na mu demee du looti du lees mën a xam daa jiitu sama lépp day du lu kenn xam muy jikki ba yàgg ma ne rek lu tax muy man lu tax muy man noo def ba jëli ma foofee kenn xamul te xawma ci dara man nga def ma nii nga ma def rek indi ma rek ba Mbàkke bu ñu nee Serigne Saliou ko wax ku ne sama xel dem ci Cheikh Béthio loolu daal lay jëkki ba yàgg
gi ma koy xalaat damay dem bay miir du ma xam loolu nu mu demee rek ndax ok foofa rek la yëf yi foofa rek la yëf yi li ci des lépp loolu naroon na wane rek la waaye foofee oh sant naa la loolu sant naa la ba sant day màgg gu ma am jëf Mbacke
ok mel noonu rek fi mu ne de ñu xam lu meetal di jar ngaa ñi dem ba tuuti dikk di ma jóor rek ma ne ñuy xotti di ma jóor rek te mu ne de mën naa saa yu ma xëyee sol bu kenn musta sol ñuy xotti ñëw di teg rek tey wax dëgg yàlla waroon naa fi muy gaañ rek bàyyi ba. kon loolu ngeen gis noonu mooy siyaar bi nga xamante ni at mu jot ci màggal gi Cheikh bi dina ko amal ca kanam Serigne Saliou Mbacke muy siyaaru yor-yor bi siyaar boobu nag doon na lu rëy loo xamante ni ndax Serigne Saliou Mbacke xamal na ko ni bis boobu saa su delsee saa su ñëwee yow yaay ki may njëkk a siyaar yow yaay ki may njëkk a jox loxo wanewaat na ko ci bis boobu teewaat na fa ak moom ay waxtu ñun ñu nekk ci biti di ko xaar ci lañ ñëw nag fekk si ñaan gi nga xam ne sëñ bi ñu koy ñaanal muy suñu tawfeex sëñ Saliou yàlla na fi yàgg te wér. bu dee gëneel dafa yaagaat te jëm aw jaaraama lu yóbbi mooy jërëjëf Cheikh Saliou